gannaaw bañ démé mi taa naat ndox ñëwaat génné premier souffle ñëwaat déglu conseil laal dernier butéel yi ñëwaat nañu digënté Ismaïla Diop ak Mbaye Diop Mbaye Diop mo représenté région de Dakar yor ceinture bleue Ismaïla Diop représenté Fatick yor ceinture rouge al sifflé na combat ba ndaysan Dakar Fatick final ba ngi non 76 kilo bi gannaaw ba Dakar amé ndam ci kaw Fatick ci 66 kilo bi Dakar day confirmer 2-0 wala Fatick day def 1-1 ñu sétane fu wané ndi mu dégg bëccëm ndaysan bi xamna ko ndaysan bakkak mi xamna ko ndaysan ndaysan fa la lambu juré jamon way la xila la wa bakkak tegg lambu jam solo tegon fa juromi nak ak fukki jundi ndaysan jël tank bi ismaïla jël tank bi ismaïla jël tank bi ismaïla jël tank bi luy xew li xew waccone tak bi tak nako la ilaha illallah Mbaye Diop sol nako na Mbaye Diop ak Ismaïla Diop Mbaye Diop ak Ismaïla Diop Ismaïla jël na tank bi legi Mbaye Diop teul ak fa sori mom Mbaye Diop dal di bañ ndaysan bokki fi ndaysan après physique bi ci kawlo ndaysan ñom ñaara ngi nonu Mbaye Diop ay la xila la don nako jema wéle mu bañ mom Mbaye Diop ndaysan ñom ñaara ngi nonu ndaysan bokki ñom ñaara ngi nonu ndaysan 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 Mbaye Diop ak Ismaïla Diop ñom ñaar ngi nonu ba légui di len fatali ni ñom ñaar kenn ku su ne da nga 76 kilo ngay représenter Mbaye Diop mo représenter Dakar 76 kilo ceinture bleue Ismaïla Diop représenter Fatick 76 kilo ceinture faxe nako mu bañ mot nako bañ ci waxal nako mu bañ la ilaha illallah xala ya ngi beure xala ya ngi beure xala ya ngi beure ndaysan oh 14 raison yepp ngi len setan ñom ñaari xala yi Mbaye Diop sol nako nax ndaysan eh Mbaye Diop ak Ismaïla Diop Fatick Dakar compétition par équipe lobby catégorie 76 kilo faxe nako mo bagn baye faxe nako mo bagn la ilaha illallah ñom ñaar ngi nonu ah tabi jeno dakar gagné no tabi jeno dakar gagné no deuxième bangi nonu réseau de dakar ak fatiga ngi nonu ndaysan gis nga 76 kilo bangi nonu Dakar amna 1 Fatick am 0 ndaysan 1 lay don wala 2-0 lay don Mbaye Diop mo représenté Dakar mom lañ jakar lol yor nge ci ceinture bleue Ismaïla Diop mo ñu won ginaaw yor ceinture rouge ñom ñaar ngi nonu Sa Diop ak Ismaïla Diop ñom ñaar ngi nonu Mbaye Diop ak Ismaïla Diop ñaari Diop en lo finalu équipe bi par équipe le 76 kilo bi Mbaye Diop ak Ismaïla Diop ah Mbaye Diop jël tank bi Ismaïla bañ na Ismaïla Diop jël tank bi Mbaye Diop bañ sol nako nax mom Mbaye Diop Ismaïla faké nako Mbaye Diop bañ na Mbaye Diop Mbaye Ismaïla ndaysan
ñom ñaara ñi nonu Bay Diop Dakar ceinture bleu Ismaila Diop Fatick ceinture rouge pour le moment 1-0 lo Ndaysan arrêté le combat bi arrêté le avertissement Ismaila Diop Fatick arbitre sur le combat bi Ndaysan Bay Diop akia moy Ismaila Diop Fatick Dakar 76 kg Ismaila Diop jël nako Bay Diop sonnako nax Ndaysan sonnako nax ca kaw opre physique Ndaysan faxe nako mom Ismaila Diop Bay Diop bagn la ilaha illallah don nako fel torgo tank mo bagn Bay Diop Ismaila Diop ñom ñaara ñi nonu fi ci stade Elimane Fall bu Djourbal 22e édition drapeau chef de l'état Ndaysan ñu and sek le président CNC Bira Sen arbi arrêté wano arbi arrêté no mi tan nañu